asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi si màggal 18 safar fii si Touba comme waa Yakhine TV booba tey premier safar ba léegi macha allah ñu ngi wane lépp loo xam ne xew na Touba tey nag ñu ngi fii si kër Serigne Mame Mor Mbacke moom Serigne Moutada Mbacke Khadim Rasoul ñu fas yéene waxtaanee kenn si njabootu Serigne Touba gi njaboot gu jigéen gi muy soxna Ami Cheikh soxna Ami Cheikh nag ku ko wax ku ko xam njaboot gi la bokk ñu fas yéene dugg si biir ki ko war a yaatal lépp loo xam ne bëggoon ngeen ko si xam kenn si sëtam mu jur waajuram bu jigéen muy Serigne Moustapha Mbacke di leer si Serigne Mame Mor Mbacke Mourtada kon nag képp koo xam ne rek bëgg nga xam kan mooy soxna Ami Cheikh na nga ñu suivre fii si Yakhine TV ñi ngi nii di dugg si biir lépp lu fa xew incha allahu rabi dina leen ko wan si télé bi jërë ngeen jëf. waxee woon sànq rek ñi ngi fii si salle bi fas yéene waxtaanal Serigne Moustapha Mbacke Serigne Moustapha Mbacke nag moom di leer si Serigne Mame Mor Mbacke moom Serigne Moutada Khadim Rasoul tey nag ñu fas yéene waxtaanee kenn si njabootu jigéen bi Serigne Touba nañu muy soxna Ami Cheikh soxna Ami Cheikh nag lañ bëggoon a waxtaanee xam naa ginnaaw loolu Serigne bi day nuyoo si Moustapha ñu ngi lay siyaar balay sax. ñu ngi delloo siyaar bu baax suñu Ablaye ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax di nuyu waale waa télé bi nga xamante ni moom nga àndal di leen ñaanal tawféex incha allah rabbil alamin di ñaan yàlla yëpp lu ñu fi wax rek ma doon tawféex ngërëmal yàlla incha allah. macha allah sëñ bi si nuyoo bi xam naa nag li waral tey ñu jël leen maanaam ñu bëgg a waxtaanee kenn si njabootu Serigne Touba gi muy soxna Ami Cheikh ñu bëgg a présenter sëñ bi soxna Ami Cheikh moo jur waajuram bu jigéen te soxna Ami Cheikh Serigne Touba moo ko jur léegi ñu bëgg a waxtaanee lenn si jaar-jaaram soxna Ami Cheikh tey jii ñi ni seetaan bu ñu bëggee xam kan mooy soxna Ami Cheikh. waa sëñ Ablaye soxna Ami Cheikh bu ñu nee Cheikhul Khadim ay bàyyam rek day doy sëkk moom mi ngi tudd soxna Ami Cheikh ñu koy dàkkanteel Cheikhul Khadim radiyallahu anhu te loolu daa nga ko gis daa nga gis benn doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñuy wax Fatimatu bintu Rasul noonu la demee soxna Ami Cheikh soxna Ami bintu Rasul ñu tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam Aminatu bintu wax bi lañ ko tuddee moom la ko Cheikhul Khadim tuddee ñu koy nasabaal nag ci waajurum wu góor gi ci waajurum bu góor mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mu doon ci ñi nga xamante ni nii mi ngi gane àdduna 1923 fii ci Diourbel ci la gane àdduna daanaka moom boo dee xool ci ñu gën a féete ak ndaw ci doomi Sëñ Tuubaa ci la bokk daanaka sax mën nañ ne soxna may soxraa rek la ci kii soxna mi Cheikh boo nee Sëñ Tuubaa rek day daal di waaye kan mooy waajuram bu jigéen muy soxna Mbéye Diop doon koo xam ci soxna Fattaku Diop mooy waajuru soxna Mbéye ku ñu wax sun Madun Samba doon kii doon waajuru soxna Mbéye doon bàyyam soxna Fattaku moomu nag ku ñu wax maam Samba Mariama mooy bàyyam maam Samba Mariama moomu nag dafa bokkoon ci ñi nga xamante ni nii ay dongo lañ woon ci daara yi Mame Mor Anta Saly parce que xam nga ne Mame Mor Anta Saly daara la yoroon lu jiitu loolu Mame Mor Anta Saly xaadi la woon en fait danaan jàngale alquran di jàngale xam-xam dégg nga wax ji moo tax Sëñ Tuubaa bi daara jooju kii sax yaa ngi ko dégg mu naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ na ma fa xaala rabbi ashabaka bi xam wala to rabbi dar safaqat na nga yar ñenn ñi ci éducation de base waaye bu leen yar ci xam-xamu kese kon moom jàngalekat la woon maam Samba Mariama moomu nag doon waajuru soxna Fattako nekkoon ca daara ja doonoon maam Jaara bu sa doonoon ndeyu daaraam mu daan nekk ci maam Jaara xamoon na ko bu baax a baax a baax daan gis comportement soxna Jaara daan gis ma ñu muñ ak soxna Jaara moom it amoon vision mooy koo xam ci da ngay yàlla dalay xamal lu di ko gut moo tax boo xoolee am na benn way woo xam te ma ngi koy way ca xam dal li man jaxale islam wujdaana ma nga dem ba ca fin ba di wax ne soxna Jaara waxtu wa nga xamante ni nii jël nañ ñu bare bari teg ko ci sa kaw waaye bu sa xew sa ba feeñee ñooñu dootuñu feeñati dem na ba ca fin ba mu naan ko xamal bilaadi jami'an maddu jaariyatuna nee na dana dem ba yenn jëmi jamono yoo xamante ni nii te boobu Seexul Xadim feeñagul mu ne ko maam soxna mi Cheikh mooy wax loolu
mu ne ko danañ dem ba yenn jëmmi jamono yoo xamante ne nii réew yëpp danañ tagg soxna Jaara danañ tagg soxna Jaara radiyallahu anha te booba soxna Jaara moom ab xale la woon rek bu nekkoon ci daara yi kii ci wàllu waajuram wu jigéen kon moom sëriñ la ci wàllum kii bi tey mbokkam yëpp daal macha allah ci wàllum ndayam ci wàllum baayam bu ñu Cheikhul Khadim nag moom foofu la ñuy kiyam ci waajuram wu jigéen it mu bokk foo xamante ni macha allah voilà soxna Amy Cheikh daal wax dëgg yàlla mu bokk ak sëriñ Mourtala lépp bokk ak sëriñ Modou Moustapha ne néegub sey bokk ak ñu bari néegub sey ci Sénégal wax dëgg yàlla waaw macha allah si leeral maanaam si ak juddoom soxna Amy Cheikh xëy na si yàggut ak Serigne Touba ndax ku gane si àdduna 1923 te ñu ni Serigne bi si Zahir mi ngi fi jógee 1927 kon bi fi Serigne bi di jógee booba 4 ans la amoon léegi ginnaaw bi fi Serigne bi jógee si Zahir ci yanu loxo la jaar si wàllu njàngam. waaw bi fi ginnaaw bi fi waajuram bu jógee waajuram bu góor jógee Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu dem na ba comme Serigne Touba Abdourahmane Lo moo doon jàngal ñu fi nekkoon moo jàngal soxna moo si jàngal ñu bare bari foofu la doon jàngee ci ndaam la jànge ci ba mokkal fa alxuraan bari Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana jàngal ko xam-xam ju lu bare bari amaan nag jëmmi ak mën a wayam wax dëgg yàlla mënu ma ne la nit a ko jàngal xarut wala dara waaye daal nit la koo xamante ni da daan jàng da daan way ay way siiw na am na ci benn maam jaara boo xamante ni son Serigne Khadim ngi jàng na ko am na ci beneen way wu muy way di wax inni saakiroon fi kulli waxtin boobu mi ngi ci way Serigne Touba ak yeneen i way yoo xamante ni soxna mi Cheikh wayoon na ko waaye nag saahiratu maanaam Cheikh maanaam kuy way léeg-léeg mu doon mawhiba wala léeg-léeg mu doon wala mu doon luñ jàng waaye nag mënuma la ne fii la jàng waaye alxuraan ak xam-xam ak yooyu mi ngi ko jàng ci Serigne Daouda Abdourahmane Lo radiyallahu anhu waaw macha allah si wàllum njàngam comme maanaam si côté université mooy comme boo jàngee daara si wàllu xam-xam ndax jot na génn réew mi. loolu nag defe naa jotut a génn réew mi moom wala kon xaw ma fu mu génn réew mi di jàng parce que lañ daan génne réew mi dafa mel ne suñ borom defaloon na ko Seexul Xadim fii parce que boo xoolee seex yu bare ci bare bari génn luñ ko te dañ daan àtte ñiy génn réew mi waaw parce que ñu bare bari daan ñëw ci Serigne Touba di ñëw di tastu masala fiqiya Serigne Touba di leen boole cheikh yi nekkoon fii kon jàpp ma ne génn na parce que lépp Serigne Touba yàlla da ko mayoon ba jàpp ma ne daal génn na pour jàngi feneen ci réew yi kon noonu déedéet parce que diggante ndaam daal xam naa dafa la jàngale alxuraan ginnaaw bi Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana jàngal na ko xam-xam macha allah si leeral yi ñu bëggoon si wàllu dugg nekk maanaam si wàllu ñu ko jorto yor si dundam ñu bëggoon nga leeral ñu waaw ñu ko joto yor ku mel ni am na boo xoolee Serigne Modou Khary Niang mooy doomi Serigne Modou Fadiama Niang la Soxna Khary Jaxate doomi kii la doomi Xaadima Jaxate Kala sëñ Modou Fadiama Niang mooy bàyyi Serigne Modou Khary Niang mi yoroon soxna mi Cheikh waaye juru soxna Serigne Modou Khary Niang moo doonoon Khary Jaxate Xaadima Jaxate Kala mi nga dégg moo ko juróon moo ko yoroon amoon na ca ay leer am na ca ku ñuy wax Serigne Khadim Niang mi ngi fi yàlla na ko yàlla yokk fan bu gudd ak soxna ma yàlla na ko yàlla yokk fan bu gudd amoon na ci ku ñuy wax Serigne Abdoul Ahad Niang ak Serigne Cheikh na Niang ak Serigne soxna Tuuti Niang ñooñu moom yàlla na leen yàlla yokk leer te bàyyi ñu fi ñu ngi fii ginnaaw bi it bi mu fa jógee am na ku ñuy wax Serigne Mahmadam Diop bi doomi Serigne Massamba yoroon na ko ba am ci soxna Mame Fatou Ndiata ñoom it yàlla na yàlla yokk leeram macha allah si leeral yi macha allah ni ñu bëggoon tamit xam ban at la fi jógee ndax mbokk taalibe yi ñu bari dañuy gis ay photoom mais ñu bari ràññewuñ ko si yoon bi maanaam ndax xëy na bi mu fi jógee xëy na mën na yàgg lool ban at la fi bàyyeeko. soxna Amy Cheikh mi ngi gane àdduna 1923 génn àdduna 1965 65 la génn àdduna ci bisub àjjuma loolu la 42 ans lay am coow li bari boobu du woon mag 42 ans la am mu génn àdduna ci bisub àjjuma ci lañ ko indee fii ci jumaa ji ci armeel yi ci jumaa ji
waaw loolu moo ci amal kon daal moom loolu la ko yàlla defoon mu bokk ci ñi nga xamante ni daal wax dëgg yàlla Cheikhul Khadim fonkoon na leen amoon na fu mu leen tegoon ci yoo xamante ni mën nañ koo wax ci lu officiel am na ci yoo xamante ni mënuñ ko wax ci lu officiel waaw doomi sëñ Tuubaa yu bari yi nag tuddee ko doom sëñ Modou Moustapha tudde na ko ku ñuy wax soxna Naata sëriñ Fallou tudde na ko ñaari doom sëriñ Saliou tudde na ko doom sëriñ Abdoulaye tudde na ko doom sëriñ Mortala tudde na ko doom waaw ñu bëree bëri ñoo xamante ni nii ñii tudde nañ ko doom sëriñ Abdoulaye borom dër bi sëriñ koo tudd rek sëñ Bassirou ñoom ñëpp daanaka amal na woon te ñoo moom kóllëre goo xamante ni donte lañ ko majoo bëri woon nañ waaye teewul respecté woon nañ ko bu baax a baax waaw loolu tamit ma koy dëggal si sëñ Saliou leer gi mu ko tuddee muy soxna Ami Cheikh boo leen demee fële sa bàq ya bi mu làkkoo man maa ngi woon si jotaay ba bi ñu koy denc moo dend ak barab bi Cheikh Béthio ak diggante Serigne Saliou Touré soxna Ami Cheikh moomu ngeen di dégg mu Serigne Saliou soxna Ami Cheikh mii Mbàkke lañ ko tuddee moom Serigne Touba maam bi mu fi jógee kan moo njëkk a doon kilaafaam kan moo njëkk a ko wutu si kilaaf. waaw ba tey nag bi mu fi jógee soñ xaaral na ko yàlla yokk fan wu gudd ak wér gu yaram ak dëgëral ba mu am téeméeri at ak lu topp wala lu ko ëpp incha allah rabbil alamin waaw parce que ñee sëriñ Abdoulaye Niang ak sëriñ Cheikh na Niang ak soxna Tuuti Niang ñooñu moom bi ñuy tuut tànk daanaka lañ teeloon a dem moo tax daanaka sëriñ Xarim yàlla na ko yàlla gën a yokk taxawaayam waaw mu bàyyi sëriñ Xarim Niang ak soxna May soxna maam Faati moom xam naa moom it nekkoon na fi lu xawoon a kii mais moom it dafa teel a daanaka làqu na ci 1997 jàpp 18 waaw macha allah si liñ bëggoon a xam muy biographie soxna Ami Cheikh moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tey nag ki ñu dalal mooy Serigne Moustapha Mbacke tey lu tax ñu dalal ko moo jur waajuram bu jigéen muy soxna May Niang di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér macha allah ndax moo ñu yar fii si kër gi te di ko ñaanal tawféex ak mucc tey nag émission bi spécial soxna Ami Cheikh la xëy na dañ koy may képp koo xam ne rek yaa ngi doon suivre fii macha allah di ñaanal ñëpp jàmm ndax tey si bisu màggal gi lañ ko defee fii si kër seen Mamor moom Serigne Moutada sin bi kàddu yu mujj yi ak soññ yi ngay soññ mbokk taalibe yi si liggéey Serigne Touba bi. xanaa di soññaat sama bopp rek ci ragal yàlla ak di leen ko soññ rek di wax ne loo liggéey Serigne Touba rek doyut waaw di ñaan yàlla rek te xam ne lépp dana baax comme ni ko sëñ Mountakha di waxee rek waaye ñu dénkaat suñu bopp ragal yàlla ak góorgóorlu bu baax a baax góorgóorlu ci xam-xam ak jaamu yàlla incha allah jërëjëf. waaw ñi ngi siyaaraat Mbàkke di nangul gi ñu nangul lu toll ni màggal xëy na xat na lool macha allah waaye wàcce gi nga wàcce si jëmm ji ndax man mii dama leen di leeral sama lépp moom jëmmam ji la duma ko faral dama ko yox fépp tax ñëpp xam nañ ko ndax kër gi depuis samay maam la ñu woon depuis sama waajur bu góor ba tey jii macha allah man ak moom te boo nu gisee wàcce gi mu wàcce boppam moo tax ñu mën ko lool kon nag Mbacke Balla ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér ki nekkoon si caméra bi muy Serigne Ali Amar nekk suñu mbokk taalibe nekkoon si son bi di ko ñaanal yàlla defal ko tawféex kon Yakhine TV ñoo ñëwoon fii que seen Mamor fas yéene wax leeral lépp loo xam ne rek bëggoon nañ ko xam si soxna Ami Cheikh moom Khadim Rasoul jërë ngeen jëf ba beneen mag jéem a yaatalaat barke borom